Gandiaye Konem ay dëkk la yu ne ca diwaan bu Fatick waxtu wa doon jot na fa nii tembe noonu la jotee ci àdduna bisimilah ci xibaar yi. xibaar yi ñu nam ca jukki Mamadou Moustapha Ba mi nekkoon ministre bi yoroon gafakay réew mi ci jamonoy maître Macky Sall moom nag dafa daal di amee jàngoro ju ko tëral ba mu demoon foofee ca France doon fa faju ginnaaw bi nag ci la daal di ñàkk lii di bakkanam ñu indi ko ci réew mi waroon koo jébbal ay bokkam ñu denc ko ñaanal ko njëggal waaye nag procureur bi moo ci daal di teg loxo ni maanaam des na ko ëtëb suba xam deegoogale deegu yàlla dogal la wala gu doomu aadama dogal lan ci daal di nemmiku ci ëtëb suba nag moom mii di dégg nga maami communiqué bi procureur daal di génne mooy Mamadou Moustapha Ba du yàlla suñu borom rek moom moo daal di nekk ci ay mbiram am na ñeneen ñu ci laal loolu yi nag la ñuy toppatoo di ko wër ba xam ku def jëf joojule maître El Hadj Diouf nekk avocat ci ñooñule ak waa këram la mu xam la démb nag mooy ci taskatu xibaar yi nanu ko daal di jébbale néew bi aw askanam ñu denc ko loolu yi moo ëpp solo ne fii di ko ngawtee wax ci ni wax yëpp waxi picc la wax ju amut benn bopp la wala ba ab genn kii di général Kandé daal dinay wax ni dina def plainte jëme ko ci Ousmane Sonko bi doon yëkkati kàddu yi tuuma teg ko ci ndodam ni daal moom général Kandé dafa doon rumto wala di xumto lii di ab dégg nga maam ab coup d'état jëme ko ci ñoom loolu yi nee na dina daal def plainte bi Bougane Gueye Dany yéey yàbbi jëme ci ñii di waa pouvoir bi ak ñenu àndal nee na képp ku leen voteel ba nu am majorité assemblée def nga jëya def nga musibam baaba kumba ndax képp ku leen voteel jàppal ni maanaam voteel nga li nga xam moo di Cheikh Omar Diagne te képp ku voteel Cheikh Omar Diagne may ko doole yow yaay ki xañ doole ñi di suñ kilifa yi diine yi nekk ci biir réew mi moo xam Tivaouane Touba Ndiassane ak fu mën a doon xañ nga leen di seen ak seen yelef loolu waxi Bougane Gueye Dany la ndax Cheikh Omar Diagne nee na daal lim fi doon yàq kilifa yi diine yi mi ngi nii di tege loolu yi moo tax daal nee na wateel leen wala nga leen di may doole du xam-xam du gis-gis baykat yi ñoom ña nga daal di wax ak kii di Mabouba Diagne ñaanaan ko daal gerte gi nga xamante ni bii ñoom jël nañ ci ab dogal ni du génn réew mi nan ci xippuwaat seen ay gët sensé dogal boobu leen ndax gerte gi mëne su ko yamale ci biir réew mi képp fokk mu daal di génn réew mi dem feneen loolu la baykat yi wax ndax nee na gerte bu dee dañ koo bëgg a dëxëñ képp ci biir réew mi jaay ko ci dëkk bi wal ko ci dëkk bi tege dëgg ko ci dëkk bi lekk ko ci biir dëkk bi nee na loolu yi mënul sotti kon jot na ñii di kilifa yi xoolaat boobu la dogal li dogal diggante Macky Sall ak kii di Amadou Ba daal di diggante ba yàqu kii nga xam moo di Adama Faye di da nga maame goro ci kii di Macky Sall leeral na ko ginnaaw ba mu toogee ci benn plateau daal dinay wax ni kii nga xamante ni bii moo di Macky Sall ak Amadou Ba la waa yàq seen diggante du dara lu dul xaalis wàllum koppar daal nee na moo yàq seen diggante yaxeet ba tax ñoom ñaar mënatunoo jaaroo ab taal kooku di Adama Faye di da nga maame frère ci ki nga xamante ni moo di Marème Faye Sall di soxna ci Macky Sall moom moo daal di xamle loolu Nabou Leye dañ ko daal di bàyyi may ko lii di liberté provisoire loolu sax tax na ñii di askan bu ñii di Aziz Dabala ñoom nag ñoom nee nañu li procureur def war na noo xamal lu tax mu daal di koy def ak lu tax mu génne Nabou Leye tey jilee nee na loolu daal ub na seen bopp kon dossier yi war naa daal di gën a leer ci seen bopp yooyu leen Thiès caay danoo wax ni daal benn boîte de nuit la xale bu jigéen nekkoon doon fa fecc mu métti ndax lu mel ni suus ak ndaw rabbi nag suus ak ñoom gulu la fa doon fecc ba far fa daal di ñàkk ba kanam loolu yi nag mbir mu xamante ne bu yéemee lu may loolu des na tàggatoo bu dul tàggoog yéen ba ci kanam ak yeneen xibaar ba ànd ak dogalu borom bi jàngeen jëf